rasulillahi samaam sallallahu alayhi wa sallam Chérif dafa toog saxaaba yi toog mu ni leen ëllëg ku yàlla audité rek ku mu seetal ku mu càmbar dina la jàpp saxaaba yi ni ko yaa rasulallahi ñun nag mu ni leen doonte yéen li ngeen may jege li ngeen di jàmbaar yëpp bu leen yàlla càmbaree jàpp leen ñu ne ko Fatima nag mii sa doom nga xam ne yaa wax ni Fatima dogit la ci res ci yow mu ni leen Fatima lim may jege li ma koy bëgg yëpp bu ko yàlla càmbaree dina ko jàpp ñu ne ko yaa rasulallahi walaw anta yow nag mu ni walaw ana même man bu ma yàlla càmbaree ëllëg dina ma jàpp ñu ne ko waaw nan la ñuy def kon ba dem aljana mu ni yërmande yàlla allahu akbar waaw comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo soxla yërmande yàlla Fatima bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam soxla yërmande yàlla sahabatul kiram nga xam ne di nga ci fekk al ashratul mubashiruna bil janna fukk yi nga xamee ni ñoom am nañu laisser passer aljana ñooñu ñëpp bu ñu soxlaa yërmande waaw kan mooy sëriñ kan mooy taalibe kan mooy waliyu kan mooy keneen kan mooy keneen kan mooy keneen kon Chérif defe naa ni bu ñu doon waxtaanee yërmande fa tabarakallahu nit ñi fexe ba jël ko rabbukum zu rahmatin waasiatin wala yuraddu ba'suhu anil qawmil mujrimin sa borom subhanahu wa taala nee na seen boroom muy yàlla mooy boroom yërmande gu yaatu gi moom yàlla subhanahu wa taala gis nga ci yërmandeem gu yaatu googu moom la ñu pikiir kera bi nga xamee ni yàllaa ngi bind doomu aadama yi dafa jël yërmande def ko ci ñoom yërmande googu mu am moom yàlla li mu ñu ci jox li muy néew ci yërmande googu xanaa xamoo ni ci la ñu yërëmante parce que Chérif man ak yow ma jël ci misaal nga baal ma waaw bu fekkee ni bokk nañu dara ci wàllu askan xam naa sori na waaye yërmande yàlla moo waral dañu dem ba dañu mel ni ñu bokk ndey ak baay ci lu wér Chérif man ak yow yëg naa fa tabarakallahu mën na am sax moom nga am ci ñëpp waaye ma jël ko adressé ko sama bopp yëg naa ci yow benn cofeel boo xamee ni ëmbal nga ma ko ba boo xoolee sama kanam sax mu xaw a triste wala dara yow da ngay jóge ci bànneex dem ci tristesse loolu lan moo ko waral yërmande yàlla goo xam ne fa tabarakallahu am nga ko kon li ngay yëg mooy yërmande googu moom la yàlla wesaare ci àdduna moom la doom di yërëme ndey moom la ndey di yërëme doom moom la bàyyi ma yi sax xar yeeg bëy yeeg nag yi ci loolu la ñu yërëmante waaw lan moo tax ba loolu nag tey mu bëgg a dem ci àdduna war nañ ko xoolaat de nit tiim nit comme moom jël paakas xeet rendi ko nit tiim nit comme moom jël alalam yàqu ko ana yërmande dafa mel ni fa tabarakallahu yërmande gii nga xamante ni moom nga tijji muy fukki fan yu jëkk yi insha allahu du ñàkk ni dinañ ci mën a yaatal waxtaan ci waaye daal nit ñi war nañu dégluwaat waxuma jullit yi de nit ñi laa wax ñi am xel fa'tabiru yaa ulil absar borom xel yi war nañu dégluwaat lii ñoo xam ni kuy yërëm suñu borom dina la yërëm waaye ku dul yërëm kenn du la yërëm dëgg la bismillah ay dara sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax man laa yarhamu nnaas laa yarhamullah ku dul yërëm nit ñi suñu borom du la yërëm kon nag taxallaqu bi axlaaqillah waay jikkoo leen jikkoy borom bi subhaanahu wa taala bokk na ci jikkoy borom bi mooy am yërmande am ñeewal suñu borom yërmande ma tu meram kon xaali Ousmane yàlla nañu yàlla may yërmande boobu